alors di nuyu nag kilifa yeeg mag ñeeg waajur yi fi nekk ñëpp lii nga dafa wax sànq sama ñaari kilifa yu fa nekk yu nekk fële ci ginnaaw muy Moustapha Cissé Junior ñun noonu lañ koy wooyee il représente beaucoup de choses pour nous surtout ñun ñi nga xam ni dañuy yaroo ci parti socialiste mais dëkk fii Louga mais di nuyu moom ak suñu mag yeeg suñu waajur yi fi nekk bala ma gërëm ak a sant ma bëggoon rek ci sama njëlbeenu wax ci turu taxawu plateforme bi mais ci turu Sénégal ak askan bi mastawu bu baax nos frères et sœurs du Maroc yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal ak Maroc ay doomi ndey lañ yàlla nattu leen nattu bu méttee métti fan yi ñu génn muy tremblement de terre suuf su yëngu yàlla nañ ci yàlla musal suuf soo su yëngu fi nit ñi ca ñàkk seen bakkan chaque jour day yokk ñoo ngi woon ci 600 ñu ngi ci 700 jëm kaw am na sax ay sénégalais yu ci bokk parce que wax nañu ni ñetti sénégalais bokk nañ ci donc ñuy massawu Sa Majesté le roi Mohamed VI mi nga xam ne mooy buuru Maroc massawu ko gouvernement wu Maroc mais massawu ko bépp citoyenne ak citoyen wu Maroc ak Maghreb ak Afrique parce que caractéristique u Maroc ci digganteem ak Afrique mais surtout digganteem ak pays yi fiiteeg Maroc suuf dafa doon relation bu dëgër bu wóor bu yàgg ñun ak Maroc ay doomi ndey lañ donc li leen day tey ñun ñëpp la dal ñoo ngi ñaan yàlla seral xol yi masawu mais surtout ñu engagé gouvernement du Sénégal engagé bépp gouvernement ak communauté nañu dem jàppale waa Maroc parce que ñoom musuñu noppal musuñu tànqam lu kenn lu fi xew lu xew feneen Maroc jóg nañ jàpp ci donc vraiment toute notre solidarité notre compassion au peuple marocain à Sa Majesté et nous invitons toutes les autorités du monde à aller porter le soutien que le Maroc a toujours apporté à ceux qui comme lui aujourd'hui sont soumis à cette difficile épreuve. ñaareelu kàddu bi ñu jëmale ko ci ñëpp ñi nga xam ne dañu amatul liberté ñëpp ñi nga xam ne amatuñu liberté ñu am ci rakk ki xarit ma di ci tudd toujours suñu ñaari camarades ce ne sont pas les plus célèbres mais muy Pape Sow maire taxawu de Sangalkam et El Mamadou Ndiaye maire taxawu de Thiaroye-sur-Mer lañ leen jàppee c'est pas normal donc du ñu tàyyi ci dénoncer ak ñaan ñu génne leen bu gën a gaaw parce que liñ leen jàppee warul di boole ci laaj boobu tous les détenus politiques du Sénégal. Nous sommes un pays de liberté et de démocratie et véritablement détenus politiques waratu fi am donc nous demandons à ce que tous les détenus soient libérés. ñetteel bi may wax mooy dëkk bi metti na gaal yaa ngi dem ñu ngi ci 1000 Sénégalais jeunes Sénégalais interceptés la ñu wax ñaata ñoo egg mais ñaata la géej gi lekk ñuy mettitlu loolu di ko naqarlu
di ko jaale seeni mbokk ñi nga xam ni yàlla moom na seen bakkan ci loolu ñuy def te li leen tax joo lépp mooy bëgg a gore bëgg a tekki loolu dong nga leen ci dugal parce que xaruwuñu mais dañu yaakaar ni fa ñu jëm mooy tane fii ñu jóge ce qui est un vrai challenge une interpellation pour ñun ñëpp képp ku nekk ci réew mi ak képp koo xam ni dafa yaakaar wala yéene jëriñ u liggéeyal réew mi ak waa réew mi lii xew war na la interpeller parce que kenn du xaru mais li tax xale yi def lii ñun ñëpp ñoo war jóg fexe ba trouver ci solution donc ñuy massawu ñi ci ñàkk seen bakkan ñuy massawu ñi ci gaañu ñuy massawu aussi xale yi koy def te di leen wax ni peut-être dañu jeexal espoir mais que espoir mi ngi ñëw parce que le Sénégal d'aujourd'hui et de demain est un pays de tous les possibles suñu ko yoree ci kàttanu yàlla daañu fexe ba kenn dootul jël gaal mais fii ñu toll nañu mettitlu nañu naqarlu et nañu fexe ba mu dakk